asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéenay àndal chaîne YouTube bi di KFTV di ñëw ci leçon yi jëlee ci daare alxuraan toujours comme ni nga ko baaxoo woon def di indi ay leçon ba tey teewul am na ñoo xamante ni ñu ngi suivre leçon yi moo leen tax a toog ci chaîne bi kon nag teewul dañ leen di jox seen àq. ñëw ci leçon yi tey xam ngeen suñ leçon bi di jàll ñu ngi yemoon kallaa inna linsaana la yatghaa tey ñu war a continuer an ra'ahu istaghnaa an ra'ahu istaghnaa inna dafa am sidda gaa yi nii inna ilaa rabbika ruj'an inna ilaa rabbika ruj'an araay waxoon nañ ko fii nañ koy séddee si biñ ko njëkkee jàng waxoon nañ dañ koy xëcc kon araay lii mooy xëcc gi lii ngeen gis ni si kaw araay fekkoon amul si dañ koy xëcc ndànk rek bi am araay tal waaye fekk daf si am dañ koy xëcc baax araay tal lazi dafa am xëcc lazi yanhee أرأيت الذي ينهي أرأيت الذي ينهي عبدا lañ bind mais dañ koy boole lii moo tax عبدا إذا صلى kon ñu yem fii ba suba ñu à continuer an ra'ahu istaghnaa inna ilaa rabbika ruj'an ara'ayta allazi yanhee abdan iza salla ñu jaaraat si mi 3 fois an ra'ahu istaghnaa inna ilaa rabbika ruj'an ara'ayta allazi yanhee abdan iza salla kon yem foofu leçon bi la loolu mu nekkoon suratul alaq di bés baa ñu àggali stop incha allah rabbi jërë ngeen jëf